Mermoz Sacré-Cœur ba noppi doon conseil spécial des affaires religieuses bu mairie bu Dakar tey nag moom loonu seet si fas yéene ànd ak moom waxtaan ci li nga xamante ni boobu ba léegi yéen a ngi koy dégg muy circuler ci réseaux sociaux yi ñi ngi toog yéen a ngi koy gis muy circuler ci réseaux sociaux yi ñi ngi toog nag ki mu concerné muy imam bi nga xamante ni mooy imaamu gox bi Khalifa Ababacar Ndiaye fas yéene waxtaan ak moom imam ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokki internet yi. ak àdduna bi yëpp di ñu déglu à travers Sénégal 7 di leen dalal jàmm. comme yéen a ñëw fekk suñu te déplacé ngeen ay tànk gan bu ñëwee seet si la da nga koy teral te li ngay terale gan jëf la ak wax comme que wax ngeen sàkku ci man ci dans les premiers temps fonk gu ma leen fonk moo tax ma recevoir leen di leen déglu ci li ngeen di poser question. jërëjëf imam nu gis comme ni ma ko waxee léegi ci réseaux sociaux yi sànq ba tey. am luy circuler mooy nee nañu imam dañu wax ni dañ ko bind dafa détourné lu toll ci 5 millions fii nga xamante ni mooy ci jumaa ji nu bëggoon xam loolu naka la demee ak détournement boobu lan la imam. waaw ci gàttal rek su ma ko defoon xam nga luy détourné mooy jël luñ la joxul su ma ko defoon ci jumaa joo xamante ni yàlla dogal na. depuis 2010 maa nga fay doxal li ñuy tuddee imam ma wenn doomu aadama amul màqaamay taxaw te duma ne la man la lan moo xew gis naa ci réseaux sociaux yi am benn tur bu ñu bind faux profil tur wi asi Anita Diop ñu ngi koy dàkkantele benn responsable politique bu dëkk côté Guinguinéo man je suis de Guinguinéo laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee pour ba ñu tudd turam mais dinaa ko yónnee li ñuy tuddee citation directe parce que xam naa ki ne moom site boobu moo collaboré ak yenn membre APR je pèse bien mes mots yoo xamante ni ñu ngi ci biir commune bi am na lu xew informé wuñu lu xew. dañu jóg rek bind ne imam Khalifa Babacar Ndiaye de Pastef tooñ nañu Pastef man bokkuma Pastef wax naa ko addu ca kaw waaye am naa candidat 2024 c'est Ousmane Sonko kon bu ñu fen bu ñu sos rafetul gënul sama sëriñ nag daan na ma wax ne ma gor buñ ko tuumaalee fi ñu ko tuumaalee na teggi tuumali izalatu tuumati alal xorri waajibun jumaa ji ñuy wax muy amitié Karak Baobab la fa xewoon tey mooy assemblée générale bi ça fait 1 mois ñu ngi alerté sous-préfet des Almadies ça fait 1 mois ñu ngi alerté wala 2 mois ñu ngi alerté monsieur le maire de la commune suñu waxee sous-préfet mu ne saisir naa police parce que xamoon nañ ni fa muy mujj xam nañ ko bu dee ci lu jëm li nga ma posé comme question muy ay yi ñuy bind ma liir ko muy 5 millions ku nekk woona ma jumaa ji lu dul bâtiment ba dama ni la je pèse bien mes mots man ci internet laay waxee jumaa ji lu dul bâtiment ba maa ko fa def te jëlal sa appareil nga wër baobab bi ba mu daj jumaa ji xamul lu ko composé moquette yañ fay lal di ko jullee l'ex-directeur de droit de nu ñu koy tuddeeti te mu sant Guèye directeur li Amadou Ba nekkoon non pas finance l'ex-directeur de douane te mu sant Guèye de passage mu ngi may dégg moom laa dem na ko Aminata Soxna Thiam ex-maire moo ñu jëndal ay moquette ça fait 10 ans te moquette yi tilim na dañu bëgg a defaraat jàkka ji balaa ma koy wax ñii xëy di tuuma wala ñii xëy di teg woo naa leen wax leen ñu ne ma doo ko defee dana gënal jumaa ji mu dem boole maag soxnaam ñu dem jënd moquette yi ci presque lu ak ñeneen ñu ci participer valeur 3 millions ou 4 millions sonorisation ba colonel Keita colonel Konaté bi nekk gendarmerie ça coûte sonorisation bi 4 millions et quelques man maa ko réglé ji dama ko takkal soxna
doomam ñu ñibbi si mu ne ma loo bëgg ma defal la mënoon naa ne ko may ma 1 million wala jox ma 2 millions mais dama ni ko jumaa ji dafa am problème mu sonorisation ma ne ko soxlawuñu xaalis indi ñu technicien mu xool lu mu fa war a def bi ñu nattee li ñu jënd yëpp ak main d'œuvre bi 4 millions romb na ko colonel capitaine nu ñu koy tuddee ti colonel Kayta moo ko fa def man maa ko wuti ñu jógee ci toilette yi Abdou Karim Fofana mu ngi may dégg wala dana ko seetaan su ngeen ko jàllalee moom laa saisir mu defaral ma toilette yëpp som ba xawma lan la moom bu ko déggee dana mën a wax technicien bi mu yabaloon muy sàmb mu mën a wax ñaata la. lu toll ci juróomi million xaalis boobu imam mooy téye xaalis bi wala dañu am benn caissier boo xamante ne mooy trésorier bi naka la ñu mën a jiiñee imam xaalis te imam téewul xaalis bi. merci question bu jar a posé nag jërëjëf mu jóge foofu am na mbaar mu nekk ci buntu jumaa ji Cheikh Tidiane Sy ex ministre de l'intérieur mooy maa ko saisir na ko ñu ngi defar BRT Macky Sall day président Macky Sall day defar BRT te am na lu ñuy tuddee jàkkay Ibadu bi nekk Liberté 1 dañ koy toj jàkkay Pël Fuuta dañ koy toj te à l'avenir dañu bëgg a defar jumaa ji pour que ñii ñëw di julli si mu yaatu ci ñoom buy taw ñu am fu ñuy gaare seen oto yi mu ne ma noo ko bëggee ma rëddal ko ni ma ko bëggee damal jaar ci buntu jumaa ji nga laaj leen mbaar mi ku ko fa def lumineuse Ousmane Cissé à 400 000 boo dajalee rampe yi néegu imam bi climatiseur ya ca nekk man maa dem wuti ko morgo ba ñaari clim ya fa nekk di alimenté jaw mu ngi may dégg moo yor pharmacie bi nekk wetu Dantec bu yàggul moo ko jënd jox ma ko ma monté ko te man maa ko demandé booba année ñuy wax naan ay 5 millions ma dikkal la 5 millions yi ñuy sos di kàcc te dinaa leen porter plainte contre X parce que ndaw soosu xaw ma turu ndaw soosu ñu teg Anita xaw ma nu mu tuddati Diop gis naa dafa def profilu photo Adji Sarr seen politique yu sew yooyu man mënuñu ma ci daaneel te duñ ma daaneel nan la de 5 millions yooyu ñuy wax dégg naa ñuy tudd jamonoy Covid bi Soham Wardini mu ngi may dégg li ma la limal ci jumaa ji noonu maa toog jumaa ji amul pavage Alaaji Babacar Mbaye moo ci defoon dal yu yaatu yooyu ngay gis dal yi fu nekk ñu bënn ko fa Soham Wardini may ay karo mosquée bi nekk biir Karak ma fekk ko fa ñuy pomper mosquée bi mosquée Karak bii amitié bii ñuy wax cooni maay bale maay fobeere maay jiite dama ni sëñ bi maa jàkkaarloog yow wax kenn du ko dindi maay bale maay fobeere maay jiite maa daan defar sàppe yi maay tax nit ñi di ñëw maay sensibiliser nit ñi demal léegi bu ñuy julli du ñu am ñaari sàppe yàq nañ jumaa ji xam ne ñoo xam lu tax ñu koy def Soham Wardini bi ma taseeg moom ci jumaay Karak bi ma ne ko lii nga defal waa jumaay Karak moom laa bëgg nga defal ñu mu ne ma imam ñun ñu ngi ci mairie de Dakar man sa yaay la léegi da ngay xaar ba mairie bi jënd usine karo yi pavage yi ñu defal la pavage yu dëgër wala ñu defal la li ñu defal jumaa ji 5 millions laa leen jox ma ne ko Covid bi léegi mu jeex te dañuy war a dellu si ci jumaa ji kon jox ñu 5 millions mu ne ma d'accord léegi ñëw leen sama bureau ngeen seet si ma woo président Mbeng ma woo trésorier Mansour Diagne ma woo secrétaire Youssoufa Cissé ma woo ñi mën naay lim président organisation Seydou Gueye ñu ngi may dégg mën naa la jox seen numéro nga dem nga tendre leen ñu ànd dem bureau Soham Wardini ñu gis ko xam nga lu ñu wax d'accord dinaa leen jox li ngeen laaj mais indil leen ma këyitu jumaa ji booba laa ca pare Soham Wardini mu ngi may dégg trésorier bi Mansour Diagne la tudd mu ngi may dégg mën naa la jox numéro am président comité de gestion bi mu ngi may dégg Mbeng la tudd président organisation mu ngi may dégg Seydou Gueye la tudd maire yi du ñu yëkkati xaalis liquidité jox la ko. kon loolu amul.
dañoo ñëw ñu ñëw bi ñu ñëwee ba ma waxee loolu ba mu attribué leen loolu ne leen indi leen ma kayitu jumaa ji donc compte bi ak dernier PV assemblée ak règlement intérieur bi booba laa ca pare xam nga ku ca des pour toppatoo ko président vice président nu ñu koy tuddee te secrétaire ak trésorier ñu dem lijjanti ko ba ñu koy yóbbul kayit ya fekkewuma demuma maa ngi sama kër amuma ci lu dul ñu toog ba mu yàgg ñu ne dugal nañ 5 millions yi ci biir kees ga waaw man may imam du ma trésorier xawma compte bi nu mu tudd aw ma ak affinité ci wàllu xaalis ak nu ñu koy tuddee ci trésorier waaw sama waay bu ñu taxawee ni jamonoy Covid bi daf fi détourné xaalis boobu ma taxaw di leen xulli bañ leen a tontu dañuy kàcc te yàlla bëggul ay kàcc ay fen yàlla bëggu ko li ñuy bañ mu am préfet dana ko doxal te préfet 1 mois ngi nii waxuma ci tey ci dimanche ji de 1 mois ngi nii ma koy saisir def naa ci loo xamante ni parce que damay sóoraale yoon bu baax a baax ndax xam naa fi ma jëm yoon jàmm ma dafay yomb du coowal xaalis de déedéet coowal assemblée générale la. ok amoon na ay affrontement yoo xamante ni amoon na fi gis ngeen ay nit yoo xamante ni dégg nañu. loolu bu ko nettali fekke woo ko da nga séen préfet dañu dem ci moom mu convoqué ñu ñaar ba ñetti yoon ñu toog mu wax ak ñun ne tëj naa ñaari juma bëgguma seen juma ji nekk ñetteel bu may tëj ñaanatuma ko yàlla wax ak ñoom ci moral ñaari côté yëpp wax ak ñoom ci moral ci njëkk ak teraanga préfet ngi may dégg ñu nangu ñun ñi nga xamante ni ñooy comité de gestion bi te ma bokk ci ñun nangu njëkk ak teraanga jooju li tax ma ni la ma bokk ci nag wàllu école arabe ba nekk fee dafa am ku ko jiite ma nekk adjoint balaa ñu naan mu ngi wax ni bokku ci te 5 millions yi day leer man samay wax dafay mel ni perkal bi loolu amee yàlla mi dara tawul ñu nekk man lu mënti am rek délégué de quartier sama témoin la damay jóg ne leen jaar leen ci yoon réew mi réewum yoon la préfet du ma bàyyi ma fen préfet des Almadies du ma bàyyi ma fen délégué du ma bàyyi ma fen ni saisir nañ préfet plus de 6 fois su ma juumul bu ma tàppee fii ci sama portable non bugguma expliquer détails yooyu sax détails yu xaalis bi ci nga jëm mais danañ ci tontu ji insha allahu taala bi loolu amee yëpp ba ñu négocier ak ñoom ba ñu jàpp datu assemblée bi te préfet balaa ñuy dem gàmm la waxoon ne nañ ko jàpp ñu jàpp ko muy dimanche bii tey ñu ñëw sama vidéo dinaa la dugalal benn audio boo xamante ne dama ko lancé samay njaboot ne leen bugguma woon a wax sax waaye na ngeen fexe ba bu ngeen di dem ci assemblée bi suba na ngeen ànd ak yar ànd ak teggin parce que ci biir jàkk la ñu nekk bu ñu demee lépp lu fa mënti xew bu dee ñun ñoo féetewoo ndam ga alhamdulilah ñu continuer liggéeyal yàlla bu dee ñeneen a ko féetewoo ñoom ñu continuer liggéeyal yàlla lii maa ko wax ci audio dinaa la jox audio bi nga boo bëggee nga teg ko. yàlla mi d'accord imam dama bëgg nga ñëw vite fait ci bi nga jékki-jékkee ngeen di def assemblée générale nga gis xeex bi ak parce que arab dafay wax ni maarifatul asbaab bi mu'inatul ala taawili Khalifa Ababacar Ndiaye yàlla rek la ragal du beneen doomu aadama bi ñu ñëwee ci gàttal toog nañ yaru nañ demal délégué de quartier bu amitié demal délégué de quartier bu Karak demal délégué de quartier bu Baobab nga tànn ko micro laaj ko ñëw nañ ànd ak discipline lii laa sol de xam nga yóbbu ma pour xeex toog parce que ci assemblée bi laa bokk 10 heures la ñu convoqué woon nit ñi ñun ñëw nañ ñu tegoon 156 yo fees na del juróomi 16 laa ci compté yoo xamante ni xam naa ni ci beneen groupe ba lañ bokk ñoom ñu toog ca buntu jumaa ja waxuñu ñëwuñu ñoom mooy beneen groupe bi bugguma tudd tur waxuñu ñëwuñu ba ñu toog ba 11 heures moins ñu jekki imam bi daal di dugg si bi imam bi dugg si man ma jóg par respect kar ko ci buntu jumaa ji di ko jox loxo mu ne du ma jox loxo billahi wal kitaab bi ma ne ko imam maa lay nuyu di mu ne ma nee naa la waaleykum salaam
ma ne baax na amul benn muskila mu dugg moom ci boppam fekk président comité de gestion bi toog ki nga xamante ni moom la texte yi wax ni mooy jiite assemblée bi mu ne ko jógal ci taabal ji kooku ne ko jóguma lu tax may jóg mu ne ko jógal ci taabal ji mu ne ko jóguma fi ñuy tourné gis ñaari njaganjaay yu def 35 personnes benn bi njëkk a ñëw arrêté beneen bi mu ngi ca gannaaw di ñëw ñu jóge Pikine ñëw daanu si ci buntu jumaa ji wàcc moom nga gis vidéo yi noonu benn xale bu góor jógul xale yu jigéen ñoo jóg ne leen def leen attention fii Sicap Baobab la suñu mbiru bopp njàkka ñoo koy régleel suñu bopp benn nit bu jógee ailleurs du ko réglé fa ñuy waxe noonu ñoom ñu ngi taxaw nekk ci entre jógal ci taabal ji kii na ko du ma fa jóge ñooñu dugg si coow la commencé xaw ma lu muy nuru ma jël samay kaaka ak samay bagages yëpp daal di dem ba ca buntu jumaa ji teg fa sama chaise toog fa gaa ñi ñëw ñi nga xamante ni ay soppe lañ ne ma jógal ñu dem parce que dara mën na fee xew ñu ne yow la ma jóg ndànk dugg sama oto. dañ ciy tudd ni sa doom dañu ko dóoru chaise ba mu gaañ. Boy Ndiaye la tudd mu ngi fii ci biir néeg bi xàmme naa ki ko dóor ndax ki ko dóor moom kurus gi ki ko dóor moom kurus gi te kurus gi tey ki ko yore woon doon ko dóor keneen ku dul booy liñ ko dóor chaise ci digg gannaaw la sama doom la ki ko dóor wëlbatiku na jël kurus gi tiim Mansour Diagne doon ko dóor ci bët yi far Mansour tourné rek nangu kurus gi kurus gaa ngi nii ci sama loxo bu ko séenee dana xam ni mu ngi nii Mansour daal di toog ndànk jël kurus gi dugal ci poosam sama doom gaañu na amul problème la ci war danañ ko ci def mais leeraloon problème ay 5 millions kuy indi 50 centaine de millions ci juma Baobab yëpp a ngi nii di ma dégg lim naa de kuy weddi na ñëw lim naa yi ma lim lu leer la rampe bi imam bi di doxee ak man mii nekk imam climatiseur bu nekk ci jumaa ji ba bërki dem bu matagul weer 300 000 def naa ko ci jàkkee jigéen ñi waaw danaa nekk di cuune lu ñu naan ay dafa détourné 5 millions may toog ne xem mu naan duma leen tontu dañuy kàcc. alors imam wax nga ko léegi saa su ne coowal juma dañ koy gis ak ay jàkk ci réew mi jamono yi rek gis nga ki nga xamante ni ca njeeneen xaw ma benn dëkk imam boo xam ne dóor nañ ko fa ci yu mel nii ba nga xamante ni ñàkk na bakkanam lan moo tax chaque jour bu fekkente ni néegu yàlla la ñuy defar muy am ay coow ak ay mbiru ci am lan nga jàpp mooy indi ci loolu. mais li ko dal moom kooku ñu rey man loolu ma dal man xamul luñ ma wax le fait que si da gee ngi new xamul luñ ma wax doxandéem nga te ki koy wax moo doon saaga imam bi daaw jéeg tey moo taxaw naan ma doxandéem nee naa ko nag doxandéem bi yaa ngi koy xas naan ko doxandéem ba yàlla dogal mu nekk sa imam far force doxandéem bi yaa ngi koy xas naan doxandéem ba yàlla dogal mairie bi ñu seq mu nekk maire doxandéem yaa ngi koy xas naan ko doxandéem ba yàlla dogal mu nekk conseil spécial des affaires religieuses toogal di ko continuer danaa la faj te sama loxo du la laal mais li koy indi lenn dong la bugguma ci sori mooy ni ñi nga xamante ni dañoo am yelleefu mën a jiite jàkka wala juma ci bépp anam nag nañ leen koy yëkkati jox leen ko beneen bi ci des ñoom tamit nañu xam ni tooguñu fa pour lu ñuy jël di def seen poste juma ku fa toog da ngay indi luy dundal juma ji ñaar dërëmu Mali xam nga tey jii imam bu njëkk bi man maa tax ñuy génne 200 000 par an di ko jox xaru tabaski maa fekk ñu koy jox 100 000 man ak papa Alhaji Mbaye Seye yàlla na yàlla yokk leeram ma ni leen kenn dootul joxati imam ratib fii ay 100 000 francs ñu def ci assemblée bu tàng maa fexe ba imam ratib boobu ñu koy wutal ravitaillement di ko jox te ña nga xamante ni ñoo dagg ravitaillement ba ne duñ ko joxati ñoom la àndal tey contre man ñi ko doon saaga démb ñoom la àndal tey contre man ma jàpp nag ni moom sama sang la sama kilifa la du dañ de may à travers seen chaîne yi ñu ngi wër di kàcc di sos naan dama wax lu ma warta wax damay ñàkke kersa wala damay jaay reewande imam bi
man ku ma xool boo ma xoolee naan ma da ngaa réew xam nga ni yow yaa ñàkk teggin parce que j'ai presque 60 ans bopp bi day ñuul rek karaw sikkim bi ma koy wat mais ku dem bay làq presque 60 ans nga naan ko da ngaa réew da ngay réewantu ci kaw sam papa jumaa ji du affaire u jóobeen du affaire u njaayeen te loolu la jigéen ñi wax am na yoo xamante ni nag bëgguma ci dugg lii nga am nag dafa demee ni Sénégal 7 la te ma wax ko léegi ne sama sëriñ dafa wax te da ngeen a déplacé wu ñëw ba fii sama sëriñ wax ne gor buñ ko tuumaalee ne dindi tuuma ja ba mu set ñiy wax 5 millions dañuy kàcc ay profil yoo xamante ni ña nga def ci seen profil yi nu ñu koy tuddeeti ndaw si Adji Sarr feeñu luñ seen bopp bu ñu wóoloo seen bopp nañu feeñ ne man la képp ku taxaw ne ma da nga détourné 5 millions nga feeñal sa bopp ma yóbbu la kaso. jërëjëf imam Khalifa Babacar Ndiaye defe naa leer na comme ni nga ko waxee Sénégal 7 nga ko may ndax boobu ba léegi yëf yi tey la xew képp ñu ku ne mi ngi lay woo ci organes yi mais nga may ko Sénégal 7 ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la bàyyi nga tàggatoo. waaw ñu ngi sant yàlla ñu ngi yëgal nag ñi suñuy soppe yi ñuy woo ci suba ba léegi ndax problème mu xaalis dafa doy waar ñu ngi dalal seen xel te leen di wax ni ñun xam nañ responsabilité bi nekk suñu bopp suñuy tëdd sax dañuy xam nan la ñuy tëddee. suñuy dem toilette dañuy xam ni ñuy demee toilette suñuy dox dañuy xam ni ñuy doxee parce que sóoraale nañ lu nekk di wax nit ñi nag ne leen nañu gore tey wax dëgg bëgg benn mbir bu mu la tax ngay sos di fen encore kii ngay wax muy kilifa gi du mosa dañ di sama kilifa parce que sama wayjur wax naa ko bureau préfet nee naa ko imam Ousmane sama wayjur dafa toog dénk ma ko ñaara tax ma fonk ko laa ko wax sama wayjur dafa toog ne ma dénk naa la ko imaam dénk naa la xale bi dem Barzak 2010 mu nommé ma imaam ba ma dem ba bokk ci tey Ligue des imams et oulémas du Sénégal mu ngi nii dem leen direction ba ngeen laaj lii laissez-passer officiel lañ fi def kon sóoraale woon naa ni jamono dana ñëw am nu mu demee moo tax ma fàggul sama bopp ba ëllëg dootuñu wax imam Khalifa imam bu mosquée Karaak Amitié donc déedéet maa ngi dugg ci association des imams te mu légal nag sama photo nekk nii mu leer nañ ñu bind ci nii laissez-passer officiel jàng ngeen kon lépp lu mu mënti doon bu ca sos bu ca fen nettalee ko ni mu demee loo fekkewul loo ca wax da ngay kàcc te góor du fen góor du jàpp bàyyi góor du xiif ba sàcc góor du